Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB Officiel. Tey les producteurs de groupe BFB Officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse comme ni ngeen ko gisee ci bande annonce bi rek expliqué nañ leen 4 questions yi nga xam ci ni tànn nañ ko pour bañ explication bu gudd dañuy dem ci première astuce bi moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba kenn du la mën a génnee ci groupe comme ni ñu leen ko waxee rek première astuce bi moo nekk nan ngay def ba kenn du la génnee ci groupe loolu nag dañ ciy taxaw daal di seetlu ndax loolu question bu yéeme la la réponse c'est simple loolu mënul nekk moo nekk nan ngay def ba kenn du la mën a génnee ci groupe loolu mënul nekk ci groupe WhatsApp ndax loolu bu mënoon nekk sax day daal di soof ba nga xam ci ni kenn du ko mën a def waaye leen daal mën a nekk moo nekk nan ngay def ba kenn du la mën a dugal ci groupe loolu mën naa nekk te dinañ leen ko wan incha allah mais su fekkee da ngaa bañ kenn génnee la ci groupe loolu daal mënul nekk comme ça nga def loo xam ci ni kenn du la génnee ci groupe ça c'est impossible pour le moment xaw ma nag ci kanam mais ins bi ñu wax ak yéen c'est impossible mooy loolu mais pour loolu mën a ne c'est-à-dire pour nga def li nga xam ci ni kenn du la mën a dugal ci groupe nan ngay def da ngay dem mooy ci WhatsApp ngay daal di dem li nekk am na ci WhatsApp yëpp yéen a ma gën a xam bu duggee ci WhatsApp ba pare nan ngay def da ngay ñëw mooy les 3 points ngay daal di ñëw après les 3 points nga ñëw paramètre après paramètre nga dem compte après compte confidentialité après confidentialité ensuite da nga ñëw ba fi ñu bind la groupe mooy fii comme instant bii ba nga ñëwee fekk nga 3 yi rangeloo boo ñëwee nan ngay def da nga ñëw ba fii dañu ko expliquer un à un comme suma gars yi dañ leen koy expliquer un à un comme gis nga boo ñëwee da ngay fekk ñu defal la ko bu ci kaw moo nekk ñëpp dinañ la mën a dugal groupe moo nekk tout le monde boo ko wàccee foofu ñëpp dañuy mën a am accès pour dugal la yow ci groupe mais boo ñëwee ba fii mooy fii ñu defal la mes contacts moo nekk lan ndax contact gaa yu bëri xamuñu ko mes contacts soo ko gisee moo nekk lan moo nekk c'est-à-dire yow képp koo xam ci ni enregistré woo numéro am c'est-à-dire yow bindoo turam rek moom du la mën a dugal ci groupe mais su fekkee yow xas nga bindu turam rek boo ko defee mais contact ki nga bindu turam kooku da lay mën a dugal ci groupe mais su fekkee ki nga xam ci ni yow enregistré woo turam moom du la mën a dugal ci groupe c'est ça la différence mais boo ñëwee ci fii mais contact sauf mais contact ba mu des nangam bi nag moo ëpp solo c'est-à-dire yow am nga koo xam ci ni sa cible la c'est-à-dire am nga koo xam ci ni yow bëggoo kooku dugal la ci groupe da nga ñëw ba fii ma fi ñu bi ne mais contact sauf man ba doon xool fii maa def mais contact sauf comme gis instant bi boo ñëwee mais contact sauf nii ngay fekk mu mel ko nii comme gis contact yëpp da nga gis fii mais su fekkee yow da ngaa bañ kenn dugal la ci groupe moo xam say contact moo xam ñi nga xam ci ni enregistré woo sa moom enregistré woo seen tur au moins ñu jéggalu mais su fekkee yow da ngaa bëgg a def ñoom ñëpp kenn bañ laa dugal ci groupe c'est-à-dire toutes les personnes qui existent au monde c'est-à-dire daal kenn bañ laa dugal ci groupe daal ci gàttal moo gën a gaaw comme suma gars yi astuce bu cool la su fekkee da ngaa bëgg a def ñëpp da nga ñëw ba fii mooy fii ñëw nga foofu après ngay bës soo ko bësee comme gis nga ñëpp ñooy coché c'est-à-dire ñëpp ñooy coché ba nga xam ci ni yow kenn du la mën a dugal ci groupe suma gars yi loolu moo nekk première astuce bi mu ngi noonu comme suma gars yi dañuy dem ci deuxième astuce bi moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba tànn kan ak kan ñooy mën a lire sa statut
question boobu defoon nañ ko defati ko mais dafa mel ni gars yi duñ ko comprendre ba tax tey dañoo ñëw pour gën leen ko expliquer pour mu gën a clair je pense yéen a ma gën a xam ndax gars yu bëri dañu koy poser ci TikTok bi ndax question boobu ci TikTok bi sax lañ ko jëlee ba tax na tey dañ cee ñëwaat pour bëgg leen ko expliquer kon dañuy dem directement au but pour bañ vidéo bi bañ a gudd pour loolu mën a ne c'est-à-dire yow da ngay dem mooy WhatsApp ensuite lan ngay def da ngay ñëw ci 3 points yi ñëw nga ci 3 points ba pare lan ngay def da ngay ñëw bi fi ñu bind la paramètre moo nekk bi suuf ñëw nga foofu ba pare da ngay dem mooy fi ñu defal compte ensuite nga ñëwaat ci confidentialité mooy fi nga mu jëwoon ñëw nga foofu pare fii nag c'est facile da ngay wàcc ba fi mu la bindal statut comme gis nga fii bind na la statut comme gis nga fii boo ñëwee automatiquement da ngay fekk mu defal la mes contacts nga fekk mu defal la ko c'est-à-dire yow mu nekk ñi nga enregistré seen numéro c'est-à-dire ñi nga xam ci ni enregistré nga seen numéro ñoom ñooy mën a gis sa statut seulement c'est-à-dire qu'on enregistré numéro xam nga loolu c'est impossible ah yéen a ma gën a xam mais bu fekkee automatiquement da ngay fekk fii c'est-à-dire ñi nga enregistré seen numéro ñoom ñooy mën a gis sa statut mooy loolu mais boo ñëwee fi ñëw mes contacts sauf mes contacts boo mu des c'est-à-dire su ma ñëwoon coché kii nii du gis sama statut kii nii du gis sama statut su ma kasoon kii du gis sama statut ku ma mënti coché rek moom du gis sama statut c'est-à-dire mes contacts sauf mes contacts ba mu des nangam samay contacts ba mu des nangam fekkee da ngaa bëgg a coché Ablaye dem a gën a xam duudu nangam yëpp da nga ñëw rek nga coché bañ a gis sa statut après ñëw ngeen foofu ba pare mes contacts sauf moo nekk bi nga xam ci nii ba mu des nangam mais bu ñëwee fii nag gars yu bëri ñu may poser question lan lay jariñ fii moo tax tey ñu ci bëggoon a ñëw fii moo nekk bi ci suuf ne partage qu'avec ba mu des fii nag moo nekk la yow fii boo ko defee yow da ngaa dugal statut man coché naa kii su coché naa sama waa ji ak kii coché naa 2 su ma dugalee statut 2 yi kase ñoo koy gis. Ne partage qu'avec dama koy partager kudul c'est-à-dire kudul c'est ça la vraie signification yéen ma gën a xam c'est ça soo coché 2 yi kase ñooy gis sa statut suma gars yi yaakaar naa ni leer na kon dañ koy def résumé rek pour mu gën a gaaw boo ñëwee bi ci kaw ak boo ñëwee automatiquement ci kaw nga koy fekk ci kaw boobu lan lay jëriñ moo nekk yow ñëpp dañu mën a gis sa statut c'est-à-dire ñi nga enregistré seen numéro ñëpp dañu mën a gis sa statut mais boo ko defee deuxième bi mu nekk mes contacts sauf ba mu mes contacts ba mu des c'est-à-dire yow foofu képp koo xam ci ni activé nga ko rek c'est-à-dire coché nga ko rek moom du mën a gis sa statut mais boo ñëwee ba ci suufu mais c'est-à-dire ne partage qu'avec du ma ko envoyé on peut dire ça du ma ko kenn du ko gis daal kudul nangam après yow foofu ñi nga tànn kese ñooy am la possibilité de voir vos statuts c'est ça c'est ça kon suma gars yi jóge nañ ci foofu ba pare c'est-à-dire jóge nañ ci fiñ leen wax ba pare jóge nañ ci deuxième astuce bi kon dañuy dem ci 2 derniers yi nga xam ci ni ñoo ëpp solo 2 derniers yooyu ñoo nekk lan dañ leen wax 1 bi après 2 dañuy wax 1 bi après 2 bi dinañ ko découvrir léegi kon suma gars yi dañuy dem ci 3e astuce bi 3e astuce bi moo nekk lan mu nekk yow nan ngay def ba masquer sa wifi c'est-à-dire yow da ngaa am wifi sa wifi boobu nag buggoo kenn xam ni yow am nga wifi c'est-à-dire yow nga seen kër am wifi sa wifi boobu nga bëgg kan nëbbu c'est-à-dire nga def ko ni nga xam ci ni kenn du am possibilité pour gis wifi bi c'est-à-dire daal di moom fi gisul wifi bi face à face nii du mën a xam ni kër gi am na wifi ndax wifi moom du gis dara du ko signal c'est-à-dire du gis tur du gis dara après tamit dañ leen wan nan ngeen def ba gis wifi masqué après dañ leen ko wan mais suma gars yi kon dañuy dem au but pour loolu mën a ne da ngay dem mooy ci Google Chrome ñëw nga ci Google Chrome ba pare lan ngay tàppee da ngay tàppee mooy lañ leen waxoon rek moo nekk 192
comme suma gars yi lii ngeen di tàppe suma gars yi bu la ñëwee ci page bi mel nii ngeen di tombeel automatiquement mais dama leen di conseiller su fekkee yow bëgg nga cee am ay information pour nga jàll fii dama lay conseiller c'est-à-dire je te conseille d'aller regarder les vidéos précédentes c'est-à-dire les 2 dernières vidéos vous les comprenez je vous jure après fii boo ñëwee jur explication bi di gën a yàgg su fekkee yow bëgg ngaa comprendre rek dama lay conseiller nga dem seetaan 2 vidéos yi nga xam ci ni jàll na di nga comprendre bu baax suma gaay comme ñun instant bi bu ñëwee rek ñun dañ xam liñ ciy bind ak ñi nga xam ci ni seetaan nañ les vidéos précédentes. Après avoir tapé ça, c'est-à-dire après avoir tapé le mot de passe ci page bii ngay ñëw page bii ngay daal di ñëw mais boo ñëwee fii pare nan ngay def da nga ñëw ba fii attends ma zoom ko yéen ma gën a xam suma gars yi fii ngeen di ñëw fii mu bind la réseau local foofu ngay daal di ñëw ñëw nga foofu pare comme gis nga page bii la lay indilaat après nga ñëw fan nga ñëw fii mu bind la WLAN foofu ngeen daal di ñëw nga foofu pare na nga def da nga ñëwaat nii après fii nga ñëw configuration SSID du WLAN foofu nga daal ñëw comme après gis nga fii waxoon nañ la tamit bu bëggee xam mooy code WIFI bi nan ngay def da nga ñëw mooy ba fii après nga activer suma gaay comme gis ngeen code WIFI baa ngi nii mi ngi nii mais tey loolu nekkul bi mooy loolu suma gaay comme gis nga da nga ñëw ba fii ñu bind la non fii ñu bind la non SSID nga xam gis nga noo bi moo nekk nii suma gaay moo nekk sama famille comme suma gaay gis ngeen ko après fii mu bind la cacher le SSID c'est-à-dire comme fii boo ñëwee ñun dañ koo cacher moo tax mais boo ñëwee bii nga ci fekk bii nii suma gaay boo ñëwee automatiquement été nga ci fekk c'est-à-dire kon kenn du ko cacher wifi bi ku dugg rek da koy gis mais boo ñëwee fii nga koy def allumé nga koy def après boo bësee allumé ba pare fii nga ñëw fii ñu bind la appliquer soo bësee appliquer automatiquement day réinitialiser wu mais code wifi yëpp day dañ comme ça day dañ mais code du changé wu mais code yëpp day dañ ci téléphone yi après ngeen dugal yéen a ma gën a xam ñun changé wuñ ci dara moo tax yaa ngi seen boo ko changé lii la lay bindal configuration yaa ngi yéen a ma gën a xam après ñun def nañ li ñuy def ba pare comme instant bi dañ leen di montrer preuve on va essayer de supprimer c'est-à-dire d'oublier le mot de passe yéen a ma gën a xam on va essayer oublier après confirmer comme suma gars yi gis ngeen ñun kër gi am na wifi mais ba ñu duggee isaam ñi ngi ci biir kër gi te wifi bi daa dem carrément wifi bi dem na carrément instant bi pour nga indiwaat wifi bi nooy def da nga ñëw ba fii ñu bind la ajouter un réseau suma gars yi téléphone yu bari tamit du nekk fii mais da nga ñëw kon ci 3 points yi bu ñëw ci 3 points yi gàncax ñu amuñu ko sax ndax instant bi fii bind lu ñu ajouter un réseau yéen a ma gën a xam mais suma gars yi en tout cas daal li ñu leen di mën a wax moo nekk lii ngeen di wër ajouter un réseau foofu ngay daal di wër boo gisee boo ko bësee automatiquement lii la indi lii nag moo nekk bi ci kaw moo nekk nom de réseau c'est-à-dire nom du réseau moo nekk tur wifi bi ñu nekk tur wifi bi la lañ gisoon moo nekk sama famille kon ñun nañ ko tàppee sama famille suma gars yi su la neexee boo tàppee sama famille kese mën ngaa bës enregistré mais dama leen di conseil su fekkee yow da ngaa yàkkamti taayal nga yooyu yéen ma gën a xam may nga dugalaale mot de passe bi automatiquement yéen ma gën a xam comme instant bi ñun bind nañ tur ba pare dañ yéem a dugal mot de passe bi après ñun dañ bës fii après fii boo ñëwee ma lay conseil nga def ko fii WPA2 c'est-à-dire tiret personnel foofu nga daal di ñëw boo fi ñëw automatiquement fii da lay bindal mot de passe à entrer le mot de passe après ñun gisoon nañ mot de passe moo nekk Touba 2004 mais yéen a ma gën a xam mooy loolu
yaa ngi seen comme suma gars yi tàpp nañ ko pare on va enregistrer. comme suma gars yi gis nañ wifi bi instant bi connecté ci des comme suma gars yi vous le voyez comme gis ngeen wifi baa ngi ne connecté suma gars yi mi ngi noonu comme suma juumul astuce bi leer na nan ngay def ba nëbb sa wifi ba nga xam ci ni ku dugg sa kër rek du xam ba xam am nga wifi waaw wala déet suma gars yi su fekkee astuce bi nag amoo leen ko wala ngeen am ci quelques problèmes dama lay ñaan nga defal ñu ko ci commentaire yi ndax ñun commentaire yi kese la ñuy sukkandiku pour man di leen répondre. kon dañuy dem ci dernière astuce bi moo nekk lan bii nag damay conseiller borom wifi ñu def ci attention bu baax ndax ñoom laay waxal moo nekk nan ngay def bañ leen waxee nag nan ngay def ba pirater ba pare dañ leen di wan nan ngay def ba sécuriser ndax force ñu jàll ci benn part positif yéen ñu gën a xam ndax bu ñu wanee nan ngay pirater te wala ñu nan ngay sécuriser day xoromu trop ndax kon gars yi dañuy kaas naan lu tax nga wane nan ngay def ba pirater nan nga waxoo nan ngay def ba sécuriser du genre yéen a ma gën a xam ba tax na tey loolu ñëw di leen expliquer nan ngay def ba sécuriser wifi pour éviter les piratages c'est-à-dire les personnes qui vous piratent loolu lañ leen bëggoon pour loolu mën a ne c'est facile da ngay dem ba fa nga demaatoon rek comme suma gars yi boo ñëwee page bii ngay la lay indil carrément mais boo ñëwee fii pour sécurité bu affaire de sécurité yi ay affaire de sécuriser yi dafa bari tellement que ba nga xam ci duñ mën a indi yëpp mais danañ leen indil les deux essentiels c'est-à-dire les deux qui sont indispensables yooyu te dañ leen ko wan c'est-à-dire dañuy dem ci premier mu nekk lan moo nekk da nga ñëw ba fi ñu bindal la xamu jum ko sama gaay da nga ñëw ba fi ñu bindal la internet fii ngay daal di ñëw internet foofu ngay daal di ñëw nga foofu pare suma gaay nan ngeen def comme dañuy dindi jouet bi après da ngeen ñëw ba fi ñuy defal leen sécurité fii ngeen di daal di ñëw sécurité ñëw nga fi ba pare yaa ngi seen da nga ñëw ba fi ñu bindal la comme fi ñu bindal la anti piratage nga xool ba xam coché wu na nga xool ba xam coché boo ñëwee mën naam ko fekku nii nag mais bu da nga koy coché carrément da nga koy coché c'est-à-dire day bleu anti piratage bii dafa war a bleu ndax am na application yoo xam ci ni day pirate day def ay pirate di pirater wifi nii pour di xam seen mot de passe automatiquement mais day fekk bii anti piratage bii activé wul ba tax na dama leen di conseiller ngeen def anti piratage bi nag bu doon ñëwee dama lay recommander c'est-à-dire dama lay conseiller nga def ko bi ci digg bi c'est-à-dire au milieu mais bu ko defee bu ko def au ndax au bi mooy loolu daal yéen a ma gën a xam mais dama leen di conseiller ngeen def ko milieu c'est-à-dire recommander def leen ko foofu après nga ñëw ba fii critère de filtrage mais fii danañ gën a ñëw ndax fii dafa bëri ay bagage ba nga xam ci nii dañu ci wax benn moo nekk ban bi ci ëpp solo su fekkee yow da ngaa bañ c'est-à-dire nga am ay xale ñu dugg ci site d'internet yi au moins di dugg ci site d'internet yi di seetaan yi nga xam ci nii mooy loolu yéen ma gën a xam daal wax ju ak dafa ko après nag fekkee yow da ngaa bañ ñoon di dugg ci site yooyu genre yéen ma gën a xam da ngay am na foo koy bloqué mais bii di ñëw dañ leen ko wan incha allah mais am na beneen solution boo xam ci nii day détecté c'est-à-dire day tax code QR bi du mën a jàll suma gaay comme tey ces 4Astuces là moom lañ leen indiloon suma gars yi su fekkee neex na la defal ñu ko ci commentaire yi c'est-à-dire un commentaire d'encouragement pour nous encourager à faire de nouvelles vidéos c'est-à-dire qui vous plaisent suma gars yi kon abonne like pour avoir plus d'informations et pour avoir plus d'astuces merci. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.